waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di leen nuyuwaat rek di leen bëggee tey indi ak leeral tuuti ci photo bii ñuy faral di taraxaat rek sëñ bii Mbàkke nga xam ne doomu suñ Maamoor Mbàkke la ku bokk ci kër ga sama xarit la conférencier la comme ni ma koy defee di waxtaan ci sëñ quoi leeral na ne lii amut te nag ñu bare nga koy jël di sasaaroo yu mel ni da ngeen ciy teey Sëriñ Tuubaa fi ne buy feeñ ku ne xam ne fa muy feeñ Sëriñ Tuubaa ku ñuy ci xol lay feeñ xol te xol bu mu feeñ du doon nataal bu ñuy def ci miir du doon nataal bu ñuy def ci jëb nit du doon nataal bu ñuy def ci biire ci xol lay ne xulubu jumlati lasina aflahu lee tawajjahat wa rabbil musi xol boo xam ne rek nar ngaa texe rek Sëriñ Tuubaa nga ci biir waaye du doon nataal bu ñuy génnee di daw di ko siyaare rek di ko raay ci jën yi ñu koy sujjoote ko def yëpp lii ay montage la lii daa bokk ci ñi nga xam ne maanaam dañuy wax ne murid yi ay dof lañ boo monté benn affaire boole ko benn audio boo leen waxee rek dañuy daal di commencé ko dañuy wax murid jàngut mu dañoo réer yu mel ni ku ko gisate da nga ci teey yii du ñoonu ndax Sëriñ Muntaxa Mbàkke mii bu doon ko xam ne bu doon feeñ ci jë rek ci jëm bee lay feeñ waaye Sëriñ Tuubaa du koy feeñ ci ay jë du koy feeñ ci ay yére ki ma jot sëñ tàkko mii nga xam ne sax moom dafa bokk ca kër ga nga xam ne conférence di sama xarit ñoo bokkoon safar Masaalikul Jinaan xamal na ma ne lii na ngeen ci teey bu baax a baax amut montage la rek bu ñu ñuy bëgg a rayee nit ñi fi ne nag nit ñaa ngi koy jël rek di ko sànni ci réseaux sociaux yi muy tasaaroo te xam naa ko defoon loolu rek la ci bëgg bu ko defee yu mel nii nañ ciy teey Sëriñ Tuubaa buy feeñ ku ne xam ne fa muy feeñ fi ne nii bu doon feeñ bu gannaaw ko bu na waxee xol yi Sëriñ Muntaxa mii ko fi nekkal ndax ko fi nekkal moo la fi samp moo la defal moo la di baal waaye du nekk ci jëyi nit ñi di feeñ ñu koy partagé ci WhatsApp yi ku ko jot sànni ko ku ko jot sànni ko ko defoon day daal di ree ne xoolal am naa la mu bëggoon murid yi day dof lañ murid yi jànguñ ay joxe la jeexit lañ lii nañ koy moyo waay man moo bassin mos nañu ko fee wax ci Touba googu ab bassin man maa ko fekke kenn nettuma ko keroog ku ñu wax Yaaya Gay moo dindi affaire bi démentir ko démentir bu gaaw ni ndox mi dajaloo noonu ceex ba ca suuf maanaam ci lañ wane lu mel ne xar kanamu sëñ bi bu ñu la ko waxee rek yow nga tiim ndox mi léegi xam nga murid ak dof gi rek ak xër gi waaye dof gi daa am foofu mu war a yem am na foofu dañoo war a xam ne nit njaay nga nag dof gi na la ko sëñ bi jaral rek waaye nag yenn yu mel ni yeneen yi moom bu ñu la ko ka naxee yu mel ni ay image yi feeñ na ca lampe beeg feeñ na ca xar meeg feeñ na fee ci jën weeg yooyu non non yooyu nañ ciy tey ay image la bi woon dëru mi nag maa ko fekkee kenn fekkuma fa miir bu ñu ko desee na woon la bu tooyee nag fa mu nekkoon nataal bi day génnewaat jëmm ji ñi ñu daw di def rëg ci kër ga laa ilaaha illallaah sëñ bi seeñ ci miir bi yooyu nañ ci tey bu baax a baax a baax am na lampe bu ñu ko fi doon wax Dakar ci benn mbedd am na kër gu ñu ko fi doon wax yooyu yëpp nañ ci tey Sëñ Tuubaa fii ne nii guddi yi ñu ne Poroxaan boo koy dàkk demal dàkk ko Poroxaan bu doon ku ñuy dàkk nga xam dañ naan da nga ko bëgg a gis demal ba ci Sëñ Muntaxa nga gis ko rek waaw moo gën a gaaw daal maanaam ndax sax béréb boobu rek la dégg moom sëñ Basiiru wax doomi baajiru Sëñ Muntaxa mii ne jëmm joo xam ne da ko noonu damaa bëgg a jóge si Touba ndax kat naa mag gi lay dugg mu ne ko toogal Kawlax Sëñ Tuubaa jant bu fenk dana dem Poroxaan fukki yoon ak ñaar siyaare ji Soxna Jaara kon barabu Soxna Jaara bee barabam bii ak Soxna Muntaxa moom mu ngi ko fi nekkal jëmm yi bu dee feeñ fii ci ñoom lay feeñ te ci xol lay feeñ sax nag doonul jëmm bi image bi ñuy gis nu ko defee dama seen mbokk taalibe am Rijaal Gay ñu laa birente ko képp ku portable bi doon ñëw sa portable supprimer ko te bu ko partagé ti kenn te ku la ko partagé ti ba jël sama wóro bi audio bii jox ko source yu leer bañ xam ne tegut fenn doomu Sëñ Maamoor Fati ji ñuy wax naa lii ci jëbi la ne taalibe bu fa bokk xamal na mën ne dara amu ci